waaw sëñ Baskane ji sun ceebu réew maa ngi nii gis nga ñu ngi doon bëgg añ léegi ñeex maa ngi dañ doon añ mais ma laal ceeb bi tëgël nee na nag mooy parfumé parfumé bi nag nañ ko moytu ab ceeb la nag waaye lu jar a moytu gis ngeen ko nii liñ demoon ne ci dalee yi ceeb la de dooy kawsu gis ngeen ko ceeb la mais ceeb bi mooy yàgg fa muy jógee stockage lay doon dañ ko stocké lu yàgg ay at fukki at ñaar fukki at ñu soog ko yenu andi bu ko defee gis nga ko doom bi tamit doon dara te toog du lu ñor ay bon ne comme texte rek ceeb la de du kawsu bàyyi leen kawsu kawsu kenn mënu ko def ceeb ceeb bii la moo baxul nañu bay suñu ceeb bi di ko lekk ceebu réew mi ceeb day bees ceeb bi la boo dem moo mag suñu ko ne war moo wax gis nga dëgg lay leer na nañ waaw bii bu demee ci biir yow nooy defa doo émorite lu tax réew bépp émorite lii la dong la feebar yi lii la dong lii la moo baaxul lay suñu ceeb yi saako yu rafet yi ñu koy def dañu koy jaay dañ muy nax nañ bay ceeb ca lekk ko mi ngi nii on ne comme balu tey seet nañ bonde rek kenn mosu koo gis kenn la ko biir bi lijjant yi gis ngeen ko nii ca yàlla ay wala lii nga ne da koy lekk sëñ Bas ah metti na ñu ngi ceeb xew yi ceeb yeeg yëpp ndax lan nee na ndaa rafet wooy rafet boobu nag mooy musiwul ndax leer na mee dafa am ci tournaar yi tubaab yi def wala siwaay yi ngir muy kole nii lay gis ngeen ko léegi nag lii tax ñu war a bàyyi foofu suñ ceeb bi kon léegi nag nañ bàyyi suñ ceeb te lekk suñ dugub ji te lekk suñ dugub ji loolu mooy yoon waaye ku bàyyi li ngay bay nag wala sa dund lu la dal yow bësal mën ngaa bës parce que boo ko defut tey kii